Sénégal web c'est le Sénégal dans le web jox leen xibaar yu wér te wóor ci anam yu gaaw ñu seet ko seetatal ko Sénégal web c'est le Sénégal dans le web. jox naa ko mulkeek malakoot joxaale naa ko jabaroot def naay bisam lépp di feet ndax kat mbiram lépp di mbóot ndax moo di mante maa di moom gën gi mbindeef itam di moom aljana yi maa ko moom firdawsi laay dugal ñoñam Sëriñ Tuuba wone leneen loo xam ni yombul ci keneen du fii ci réew mi du feneen Seex Bamba ay mbiram du neen man mi di wax te dib xajam buy dawi xeel ci am ngiram may santati di ko biral di baw di xiiru ngir jëmam. li ñu fi indi nag weesuwul ndigal te ku nekk xam na ne taalibe moom ci ndigal ci lay war di xëy ci la war di gont ñu ñëw fi nag ci ndigalu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni pour yeesalaat barab bii nga xam ne dañ fi waajal ab bés bu mag muy bési le 11 novembre bi nga xamante ni ci la ñuy màggal dellu sekku tedd ki ci gannaaw tukkeem bu mag bi nga xamante ni def na ko sëriñ bi di waaj war koo defee Touba le 11 novembre tuddee ba di ci sargal Cheikh Mountakha Mbacké xalif général des Mourides ñu koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér fi war a doon daluwaayam gannaaw bi mu jotee ndigal ci xalif général des Mourides ñu ñëwoon fi tey ci ndigalam ngir yeesal barab bi ba nga xamante ni bés bu ñëwee dana fekk lépp yemb loolu moo fi suñu taxawaay tey. waaw bés bi comme ni ma la wax rek bés bi mooy màggal la gu ñuy màggal dellu sub Sëriñ Touba ci tukki bu mag bi nga xamante ni tey lu baax moo ko baaxal Cheikh Ahmadou Kara nag daan ko faral di defee ci gox yu bëri waaye ren mu décidé defee ko Touba ngir delloo ci njukkalit ki nga xamante ni mooy xalif général des Mourides loolu moo làmb bés bi loolu nag loolu rek dafa doy loo xamante ni maanaam événement la ndax événement bu toll ni 11 novembre ñu xam lu mu làmboo waaye ñu ci sargalaat xalif général des Mourides ak fi jamono toll loolu moom dañuy jàpp ne événement gënu ko mag waaw loolu daal mooy événement bi yow. waaw appel bi weesuwul taalibe yëpp taxaw ni ñu war a taxawee en tant que taalibe lépp lu ñu ci digal ñu taxaw ci sunu kéemtulaay kattan te moytu ci lépp lu ñuy tere lépp loo xamante ni bëgg-bëgg sëriñ bi la ci bés bi lu jiitu bés bi ak gannaaw bés bi rek ñu taxaw ci sunu taxawaay bi nga xamante ni mooy taxawaayu taalibe ci kër sëriñam mooy jëfee ndigal loolu daal lañ ci sàkku ci mbokk taalibe yëpp. en terme de personne moom weesuwul taalibe sëriñ bi nga xamante ni ñu ngi nekk ci diggante gox yi ma la wax muy Njaareem di Touba di Mbacké ak Daaru Muxti ndax ñun sëriñ bi daf ñu boole ci diwaan waaye gannaaw bi ñu boole ci diwaan daf ñu boole ñu doon benn say boole sunu bopp muy diggante dëkk yi ma la wax bu saa yu joxee ndigalit ngir ñu am yu ñu war a jëf ñooñu ñoo fi teew ci liggéey bi noonu it la demee tey mbokk taalibe yi teew neen jëfee ndigal li comme niñ koy faral di defee rek waaw loolu moo ñu fi indi woon. waaw di rafetlu seen taxawaay ñun yàlla dafa dogal ñu nekkoon Daaru Muxti bi sëriñ bi joxee ndigal li moom Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni pour njaboot gi ñi nekkee fii ci Touba ñu ñëw saytu bërëb bi dëgg la fii am na ñu koy yeesal sax loolu foofu ñu wax ko waaw bërëb bi moom kër Sëriñ Touba bi am na ñu koy yeesal saa su ne waaye xam nañ ne lu benn mën ñaar ko dàq waaw moo tax bi ndigal li tàbbee ñoom ñu ñëw fi ñu ñëw fekk leen fi ànd kook ñoom waaw pour fexe daal ba bërëb bi waaw mu yees ndax ay dañ fiy xaar mbooloo waaw loolu daal moo nekkoon jotaay wi tey bi ginnaaw loolu it ku ne xam na ne comme ni ko jëriñ su lay waxee léegi Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni bu ñu defee tuuti jeunesse ak historique boo xoolee dellu si Sëñ Tuubaa ci géej gi am na daayira bu nekk Dakar waaw ma faatul Bichri ñoom it yaakaar naa foofu ñu jaajëfal leen waaw ñoom at yi mujj yëpp ñoom ñoo ko doon organisé mooy bisu dellu si Sëñ Tuubaa ci géej gi waaw dellu si gi nga xamante ne tey bu amul woon yaakaar naa dara du am waaw bi ñu dee nag ba atum 2002 booy fàttaliku ci histoire ndax yooyu dafa mat a bàyyi xel ci lañ ci njëkk a invité Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni waaw mu tombé ak centenaire retour d'exil bi waaw ba mu amee nag yaakaar naa ba mu fa demee 2002 bis bi si la siw waaw depuis boobu ba léegi sëriñ bi même bu demul wax njabootam waa diwaan bi ñu dem di ko ànd ak waa daayira boobu waaye xam nga ni fi sëriñ Touba dafay yokk tànk kanam la jëm waaw mooy duñ ko yemale port gañ ko doon organiser kese waaw boo xoolee sax depuis daaw Sénégal foo dem ci gox yi am na daayira yu fa nekk di ko organiser waaw sëriñ bi it moom chaque année at yi ñu génn dafa am nu mu koy defee di ko yaatal waaw li ñuy santee nag mooy ndem fii la lépp tàmbalee waaw fii la ku tedd ki de jóge dem Mbàkke Bawol ba lii xew-xew waaw
bon lépp fii lay dellu si waat bon jamono bu doxee dox ba Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni xalaat ne ren 11 novembre bi fii ci Touba nañ ko war a organiser yaakaar naa loolu comme ni ko jëriñ su lay waxee léegi loolu événement la waaw leneen li ci nekk événement it mooy li mu wax léegi dañ ciy bamtuwaat ndax amul lu gën a yéeme ñaar yooyu waaw li mu ne da koy jël jagleel ko Serigne Mountakha xalif général des Mourides waaw yaakaar naa fu dëgg yàlla lu ne xew na fi at yi ñu génn yu mujj yi waaw ku ne xam na ne corona bi jàll na fi ñëpp gis taxawaayam waaw Sénégal nekkoon ci jafe-jafe te peuple bu nekk ci jafe-jafe dañuy soxla njiit dañuy soxla leader te Serigne Mountakha ku ne gis na ne yii fi jaar yi weesu ñi ñuy tuddee murit donte ñëpp yi murit nañ sax yamalu ko woon ci ñoom kese ba ci ndimbal yam doon def ci ñëpp la ko def ko pour Sénégal nekkoon tamit ku woon apaiser ak dalal xel yi bon yaakaar naa jamono ji waxuñu sax démb bi Sëñ Muntaxa ndax am na luñ ci ump waaw ak taxawaayam ci yoonu murit waaye lii weesu nii rek sargal gi ko ci Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni dis den da ko ci sàggal yaakaar naa loolu daf ko defal Sénégalais yëpp waaw bon loolu yaakaar naa événement la ci bis bi waaw bon ñu ngi ciy woo ñëpp waaw di ci woo sunu mbokki murit yëpp sëriñ bi moom day woo taalibe yi day woo kilifa yi du moins moom Cheikh Ahmadou Kara yaakaar naa fu kilifa nekk rek te mu jot ci yow fexe na ba yóbbante ndaw ci yow waaw ñu ne dañuy woo sunu moroomu ndaw yi jeunesse bi waaw jeunesse murit bi surtout nag ndaw yi Touba waaw ndax ñoom yaakaar naa yoonu murit kenn waru leen soññ ñoom ñoo war a sonje waaw ndax dëgg la Serigne Touba dafa am ay ndigal yu mu santaane ñu bàyyi ko fi waaye ku ne xam ne ne yoonu murit ginnaaw màggalu Touba bëri nay màggal te pourtant Serigne Touba ci zaar joxewu ci ndigal waaw bon bisi 11 novembre boobu tamit bii ñu jëm nii loolu nañ ciy dégg waaw bu ñu jàpp ne màggal gi rek la Serigne Touba joxe ndigal yeneen bis warta am déedéet waaw ndax dellu si Sëñ Touba ci géej gi bool moon maanaam dara du am waaw yaakaar naa dafa doon innovation ba xamante ni képp kuy murit da nga ci war a gis sa bopp waaw bon képp ku nekk ndaw nekk Touba Daaru surtout Diourbel ci zone bi fii maanaam ñu ngi la ci soñj pour nga teew ci teew bi nag rawatina ñi nga xamante ne ay taalibe bi tënku ci diwaan bi ndigalu sëriñ mooy kuy ñëw na nga sol laxasaay bu weex waaw leneen li mooy ndeem fii salle bi 2000 places lay jër xam nga ne waa Touba ak Daaru njaboot sëñ bu ñu fi ñëwee xajuñu fi waaw bon ay gan dañuy ñëw waaw sëriñ dane bu ñu ñëwee dañ leen bàyyi ak salle bi ñun taalibe yi ñu jalonné ci biti waaw bu ñu fi mënee def ay bâche incha allah ak ay écran géant neen ko def bu ko defee ñi nekk ci biti ñoom it neen xam di nekk ci salle bi waaw bon loolu daal mooy appel bi ñu doon jox mbokku taalibe yi ñu ñëw fi ci discipline ci dal ak yar waaw ku mun tamit fanaan si ci guddi gi nga ñëw yaakaar naa loolu daal mooy appel bi nga xam ne ci turu diwaanu Bamba fépp dañ koy def ci ndigalu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni di ko jëmale ci njaboot gi yëpp. taalibe yi comme ni ko sëñ bi bëggee rek laxasaay yu blanc col bu noir loolu daal xam naa ne moom loolu moom xam naa ne da cee insisté bu baax a baax waaw loolu daal xam naa ne moom rek laa amoon ci lu ma ciy wax donc maanaam ñu gën koo yàggal te xam ne li ci des ba reetu daal la 11 moom daanaka ñëw na ba pare ay fan yu néew moo ci des. waaw ba dee soññe yi nga xam ne nag moom laay yëkkati di ko wax mbokku taalibe yi mooy li ko sëñ bi bëggee lépp loo xam ne ay tere la rek ñu bàyyi ci xel bu baax lépp loo xam ne daal ndigal loo xam ne sëñ bi joxe na ko ñu def ko noonu ni mu ko bëggee daal ñu defee ko noonu te bañ ca yokk te bañ ca wàññi dara loolu daal laa xam ne moom buñ ko defee dina am solo jërëjëf. Sénégal web c'est le Sénégal dans le web jox leen xibaar yu wér te wóor ci anam yu gaaw ñu seet ko seetatal ko Sénégal web c'est le Sénégal dans le web.